Assalamualaikum, assalamualaikum, chers téléspectateurs de Dakar TV. Bienvenue dans votre premier numéro de votre émission samedi soir. Assalamualaikum amis chers téléspectateurs Dakar TV dañuy am mbékté am contenté nuy leen fañ leen do nuyo muy fi ci Dakar TV ci émission bu mag bi nga xamanteni sa su nek rek dama koy wax muy samedi soir nak comme ni ngeen ko gisee concept bi la dañuy waxtaan xol lepp luy phénomène d'actualité ak sujet d'actualité ñu indi ko fi dal di koy faram faté bi yon nak bo leen gisee déco bi xamni c'est bien campé ndax li nga xamanteni mom lañu wara waxtaan ni modi touma votre serviteur Davida jakarlo ci nak ak kep kuy téléspectateuram ginaaw buñu ñen santé jaajeufal leen ci xéetu abonné yi nga xamanté yeen ngi koy def néna la moy tax ñun ñu am doolé mais tamit sans plus tarder damay bayyi ki nga xamanté ni rek moy Moussa Dia mom mu tijil ñuko Moussa Dia ma ngi lay ziar ma ngi di delo ziar bu baaxa baaxa baax Davida ma ngi am jamm bu baax alhamdullilah di nuyu ñu fi tok ñep ma ngi tuddu Amadou Dia nek fi ci Apex nek agence immobilière émission bi bon yag nako suivre c'est yenen sortie donc bi pas encore nga invité mo ça fait plaisir quoi machallah donc liñu ñaan rek yalla mayñu noko meuna yeggalé dal d'accord inshallah mu nga xawma lan kay xoy sax nga am lo ci xalat rek lu bax yalla may la ko quoi amen amen donc té mayñu ñun ñepp nek fi hein amen ok donc ñu ngi xaar après le reste inshallah inshallah ok mbekté ñun lañuy am rek dalal la ndax li nga sancé déjà dafa ma neex xawma bo mako don décortiquer nomakoy décortiquer li ni ki mom dama la bëgg expliquer rek sama benn sœur bo xamantene Oumou Dia la tuddu waaw sincèrement par mu ngi fi ci Fadia machallah fofu lay ñëwé machallah ci mom la kay défé ak sax d'accord donc voilà amna ni après li ñu bolé ko mu jarek non amu benn problème yow fu mu yobul fofu sax mu def gaay sax machallah ndax sama sœur quoi machallah machallah ok ok gis ngeen ko fi mu génné bien chappé nit la ko xamanteni également dañ koy sante ci disponibilité bu ko neexon ñu woko mu ne way sa way yeen da ngeen may sonal kon nak ki ma dul sonal nit ñi ñoma ko do laaj anam muy Sista Fa ca benen bor ba def rouge taybas tek ci cheveux naturel dal di dor ay bleum ci souf ma ngi lay ziar tamit da ziar na la di ziar ñi ma bokal plateau bi yep Moussa Dia ak Mam Thier di ziar sama sister bu ñaawul bi ada ada mbekté lay am nak ak contenté dalat ak fi ci émission samedi soir na mon na len lol nak ñol ndak na lol xana xamo do deg man leg leg sumay gaay di wax nama dama la nam ma len namo len ma ci sa fa rek mom la nam xam nga li tax dama len di faral wax na man na mission vient de dépasser toutes les normabilités wallahi ndaysan ñana len je viens de vider ma nam mari en fait suis dynamisme mala dak tele namalok na rek même pas analyse avec un micro nam ma yalla xam na len mala nam mala dak nam mon na fi tamit nam mon na fi beaucoup ba di waraw mon na fi gay nam nañ mon na fi mu ngi ñew legui inshallah deuxième numéro bi du yag dara inshallah lako ñep xaar xaar len ko kon ngeen xaar ko tay mi ngi nonu mom mi nga xamanteni moy Sista Fa ci Dakar TV gis ngeen lepp lu bax ci lay nek motax sa su nek rek dañ koy wax ak doom ndayam kol crise borom les somme yene suma sugar kuko xamni Sista Marie la ma tourné wat jakarlo ak Sista Ada xana Moussa Dia dala kay jox rek nga nuyu yow borom ban moy sa émission bi ci lañ bok ci lañ bok ñun est ce ci lañ bok bien sûr téléspectateurs ci lañ bok ñepp ci lañ bok kon nuyu len assalamu alaykum sama mbokk yépp ma ngi len di ziar man Sista Dada ma ngi ziar aussi képp ki nga xamni tok nga fi tay pour émission samedi soir mu nek émission bo xamni ñu bari ñing koy suivre ndax ma sha Allah tawfakal dafa nek émission bi nga xamni amna ndariñ ci population bi ne ken ku ci nek boko deglo di nga am lenn lo ci jangat motax tay ma sawar pour tok fi participer ci émission bi ñu ci waxale sama xalaat sa xalaatay suñu xalaat be lay jeli muy Mam Thier no biram ndamal daru jek fas après nga dugg nak droit d'auteur fayma wa gis nga baal ma baal nga nuyo gaay
Wa assalamualaikum wa Sénégal, assalamualaikum wa Dakarou TV. Ba ma ngi am mbékté ak contenté di téw ci jotaay bi samedi soir bi. Vraiment ça fait plaisir. Rawatina nak thème bi ngeen indi tay moy thème bu am solo moy touma. Yakarna tay mom fi dina mel tuk sa ban sans barrière. Wa ndax thème bu am solo wala fi xassam mo la la lam ñu ko fassé diko wok. Ba ngi di Monsieur Dia Adama Mam tiya xam nga li tax malé wo jek fas xam nga bu doon ci fas rek mëna grawul mais dag ci bolé li xam nga li moy lan xam lañu ñun ñoko wara am moy borom ñaari jabar yi xam nga xolal bu la ñaarel bi joxé sow yalla bokk rek ko def ni est ce que du bako seul mo mom lu graw la lay wax ni han kenen ke dul seul mo sowom damay tourner ci mom moy li xéñ yi borom ataay bi xam xama joxo tay faamu lakk ko am jibi ji malay ziar ya jibi dag may teel micro bi tay ñu waxtaan jibi ataay bi lo ci nara def ataay bi waaw xana saf neex rek saf neex mais jibi na xolal tay gaay neenañ ma Davida sa waaji defal ataay bi yow fi ngay commencé sa introduction mom fa la lay joxe kaas mom fi ngoy naané muy jall jibi fa lay xasse kaas bala ngay dugg ci deuxième bi jibi jéxal gaay neenañ ngay ralentir kaas yi tay ñu war waxtaané li nga xamanteni également moy touma waaw yow bo ñu doon wax touma ci tuuti namuy dem lan la nek na tem bo xamni dal ku nek won fi ñu defé na Sénégal gaay Sénégal wax ji bari na torop té jotaay mom fu mu nek jotaay fu mu am wax dal dafa juk jibu yow mos nañ la tumal peut-être mos na am mais lan la ñu won lan lay tumal won ci xalé yu jigen yi la ci sacc bi wala ci lamb bi jibi xam nga Sénégal xam do ban ma ci wax ma ban la ci touma gi mom ban la ci waaw nit ki so xey waxal ñu wax bañu féké sax xam nga waaw man da lool la gis wa mais yow touma lu ñu ci xalé bu jigen parce que jibi sa téléphone 24 sur 24 day sonné jibi ci liggéey lay nek ah liggéey jamm la te do jël ci souf PV non kon néna du jël PV man ma ñew rek dal di leen di wax ki fi jotta jaar lay wax moy Baye Ziza from Saint Louis di xalé bo xamanteni man ak mom depuis la RDV di nit ku bax nit ko xamanteni daf ma né Davida jaaral ma jox la nga sol nek na tamit ko xamanteni dama koy sante jaajeufal ko ndax bo batay mu japp bayewul way tamit fele lay dem mom du bayyi Moussa Dia ñu wara waxtane li nga xamanteni moy mbirum touma nak comme buñu ko xé ci Sénégal nit ñi dañ koy jël ñen ñi sax dañ koy banaliser tay nak mu nek lo xamanteni nit xaruna ci mu nek nit ko xamanteni gaday na ci li ni mel tay bu fekke ni yang koy deg ci society bi nga xamanteni dafa am lu ñuy proné que ni 95 de musulman la yow tay ana nan ngay jangate li di touma bon damay nuyu wat encore une fois plus quoi quand même ñi fi tok ñep ma sha Allah yaakar na na kenn ko ne di nga mëna indi sa xalaat te mën ko fi tek te bu ëllëgé aussi ñukoy déglu mu mëna am mbékté quoi ci li ñuy déglu mangi nuyu encore de passage sama grand bré top doro ndongo moma gungé fi ni c'est très important sama grand la mang koy nuyu bu baax té lu ci dess nak moy que né lima l'expliquer rek tout mal ngén bal ma ci cadeau bi budé fékénté né dem na fu sori suñu kilifa yu mag ni sax tuba bi buñu len bëggé japp dañ len tout mal ñom ñëpp nak kenn ku ne dañ lay tek ci sa kaw ci lo defut comme ñoñu yalla daf leen dimbali que ne dañoo ragal yalla seen ragal yalla tollu na fo xamantene ku leen tuumal tamit su bo leen fekke bëgg leen upp doole ñu def ak yow ba fu mu yëm ba am na ño xamantene dañ leen jilé fi yebul leen xam exilen lool yëpp pour lool la tuumal la woon ñom cheikh oumar fouti mam bamba ñeneen wallahi lazim ko fi gis rek ko xamantene so limé djum quoi dañay djum ñom ñep bo sété sen histoire yep moy dañ leen tuumal luñu defut wala wax leen lo xamantene lolu c'est pas kon dal si je comprends bien tuuma yag na fi té gis nga tuuma bobu non téguna sen kaw ba yalla tay faylal bi ñu won leen kon tuuma bobu du deug ñom ño nekkon ci deug té deug bobu mo fi nekk té mom lañu téggu donc dama lay expliquer rek tuumal waxna la sank manela man mi tok peut-être ñu may tuumal fenn fo xamantene man duma ko yé ah surtout ni nga nekké vraiment bi jantal grand jantal pas di tef ki affaire c'est nice du ci auto rafet yi wallahi même pas ça mais Sénégal suñu né Sénégal dédé aduna bi la fepp la
bul yakar Senegal rek tout mal dafa beuri chaque jour télé ak radio yi degul bula man la ci plateau yi sax la gaay di xé yow degna def nga yow degna def nga degna lol ci tout mal la bok donc lima ci ñaan moy que na nit ñi souvent ñu ni jitalat sen xel touti té xamna aussi kenn ku ne da nga am ndey am baye fi kenn gënu fi kenn la plupart nak ku ci wex dunk rek ah bu gaay buñ la xamé na yow vraiment xamé na la ci dal rek wala nga xaw fils am nga problème chaque jour dina la tout mal moy politique bi moy ñun yi fi nek ci immobilier bi moy yeen ñi nga nek ay journalistes la fo laal ba ci wallahi lazim ba ci serigne yi dañ lay tout mal ci lo defut mais après luy problème bi il faut yone té bu yone amé rek lu bari falay génné am lo xamantene ñi am nakar ñi am lu rafetu té lu ko commencé won yépp moy touma donc man touma luma ci gattal moy kené mëna dal ku né ci ñun néna la di nga dégg sa touma légui do ko dégg sax ba touma bi jeex parce que touma mo moy bo gëna touti bi ñu wax la diw kat day def li ñu dem diko waxtané té yow doko mësa dégg un jour viendra sa ben xarit peut-être mu for ko ñu wax la nak yow il faut mo wax la deug nak machallah non ma yow dama deug ne yow da ngay def li wala def nga li après yow fofu ngay jappé sa bop man lan la def kon defo su fekké na def nga rek da nga wone si def na tout mal motax mané la ñaar la duma ko ñaawlu duma ko rafetlu ñaawlu bi moy kenen nit buñ la né buñ la tout mal la duma buñ la tout mal la rek fexal no mëna sétéw sa bop su fekente na aussi bi nga yegul la bop mëna ci dal da ngay malu te ñaan yalla musul la setané musiba ak setané machallah di ay cadeau yo xamanteni dal dina tukke ci mom nga xamanteni moy monsieur dia way comme nimu ko xej ñu nuyu suñu grand baba ci wet ba no mom gis nañ ko yit mu def lu rafet sante lu bax bax daf mané concurrence bi fi lay tambalé ma jox ko mom fa sister def na monsieur dia deg nga lu mu def comme introduction mu nek lo xamanteni franchement lu rafet la ndax wax na ba indi sax ñaari xéetu tumal melni bi daf koy rafetlu ben bi sax daf koy nakarlu yow en tant que jigen nek ci société bi nga xamantene moy société sénégalaise bi yow ana nan ngay déggé batou touma ana nan ko koy gissé wa davida buñu né touma rek moy ko sosal nañ la waxal nañ la lo waxul wala ñu jiñ la lo deful yow ya def té défo amana nga dégg ko wala do ko dégg mais dans tous les cas moy défo ti innocent lool lañuy wax buñ ko don définir té non la koy définiré yak na dundu doomu adama yu bari ndax yak na askan toxal na nit dekk ba dekk tax na nit joge ci quartier ba mu dekkon dem dekk benen quartier ndax xajatu fa ndax dekk bi mom nenañ kayma wax la mo gëna yomb kayma jox la te waxu doomu adama dalena ñor tellement ku ne am nga lula doy mais dedet ñom duñ ko li jënti de à chaque fois ñu mi jéewuma xol luñuy waxal nit ki te likoy waral soxor dongula ndax amana ki nga xamantene moy dox ci medd mi nga xamne xelam dafa wañé ko koku nit ñi li jënti wuñ ko falé wuñ ko kenn du ko tuumal du joxé dépense falé wuñ ko wa koku falé wuñ ko mi il suffit yow nang leen jima devancer touté rek lu bon luñu xalaat dinañ la ko waxal pour fagaagal la dafa yalla yi défaré doomu adama mënu fa yegg ba yak amna ño xamantene comme nim ko waxé légui rek ay kilifa yu bari tuumal nañ leen fi tuuma bimu ne nak tuumna da koy rafetlu ko bu ne da koy rafetlu ga tuuma lu bax la din par ndax mam cheikh bagn ko laaji ana lan mo gëna gaaw ci yob nit ci yalla dafa ne di toggu di joxe ak nangu tuuma ni tuuma la nga nangu ko lu bax la davida nangul tene pat bo lu la neex ak lu la nakari barki serigne salim mam cheikh moko wax kon bu ne amna fumu bax man côté bo dama koy fekk ci côté bobu waye nak tasna ay fami yak na dund doom adama tuumal nan nit ki ba yobbu ko prison tuumal nañ ko ba sank ko ba pousser ko a ce que mu suicider wo mu xaru ndax xejatul ci société bi surtout jigen ñi des fois nga gis nit mu nekk ci neegu seyam davida di sey mu am fa ay doom ñu naan mom jëkkeer di ñun mu ñul mu ñew juut doom di wéx ta yalla mom ay nopi reuy wa fekk ñu jëkkeer di nopi ndaw la am wa yoy tamit xéttu tuumal la dañ naan jëkkeer di juuru ko ana lu gëna metti lolu deug la jëkkeer di toxla dañ koy bëgg di murmurer wax ji di law di law di law te yow do ko deg di law ben ndaysan xeyna da ngay jotté ak ben ko xawa vulgaire rek ma ngi tup ci kaddu bi mu wax la yow mi nga xamantene nenañ sa papa juuru la wala après yow da ngay tit te dara du ci deug ñepp ay tuuma day mané mam tierno na mu mel ni rek mu jël dom peul fouta fo jaar nga ni mam tierno mi dom ji fu ko ki dom
ji mom dafa ñuul dom ji hess bi lool kon mom mënu ko jur ndaysan yow jiñ nañ sax waji ndialo lool moy fam bi dafa moy ñaata jigen lañ ko fi def ne len ki dom ji juru ko jëkë ji juru ko yak na ay ménage yu bëré yow dañ la tumal nga xam ko tum moy wala lu ñu démé yow bo mo doon wax tuma dundu ngoko dundumako mais amna xarit bu ko dund bi ngay ñëk dada batay musñu la tumal xeyna mën nañ ma tuma parce que dama wex dunk fu nek su mo ande ak mbolo tay au lieu que ñu né mbolo mi dada lañ wax parce que dada dafa wex dunk parce que da nga wo beut da lool mi ngi ci man lool mi ngi ci man parce que je suis quelqu'un de osé quand je vise quelque chose je l'obtiens quel que soit donc le prix ba oui donc yow kay buñ la tumalé amul ki ba non buñ ma tumalé ben côté mëna né parce que ñun jigen ñi ñu ñoy pousser à ce que les gens parlent de nous parce que da ngay gis jigen bo xamné day juddo ci fami bo xamné dañu am diiné am l'islam ñu am wayjul yo xamné da leen yar fa leen wara yaré doot jox ci ñom éducation bu baax ñu gënë top entourage ba défa lo xamné waruñ ko won def da ngay gis jigen tay bu gënë kërëm day muuru ci kaw ba ci suuf alors que ni jël na ayina do ko ci sagam ayina yu bon bu gene ba dem école ba wala mu dem ba fam wara dem jël lolu sol ko jël la muuro won du ko ci sag bi dan nga ko def non man dan mako def parce que man sama yaay ko deggu ne xam nga ko ko deggu xam nga ko na day do re moy soxna xujebu cheikh massamba khayta fall parce que cheikh massamba khayta fall da am benn baat bu muy wax mu ne gis nga aduna lolu ligeyul do ko fi am te gis da nga dekké chaque jour jeuf jeul yar ak teggin lum la mayu dula ko xagn logo cheikh massamba khayta fall bako dan wax yalla suuf ayu ci ko amin mu nekkon jëm jo xamne il est quelqu'un de respectable ko xamne ken du ko natamlé ci mim rew ko ko xamul deng ko ma sha Allah asiyo dal tay mom dafa melne ab ya zeda la togal lepp rek mu indi ko ngir camoufolé way nampes ndax te mam cheikh ibrahim dambal daru neena ma davida ki limi wax davida mang koy ñew tontu mam cheikh no lim fi wax ni deg nga ko ah cheikh la ci doli wa man limay bi mu fi may ñew way da nga yëkati micro bi wa man ci no tay ma jégué la man fi may ñewé fi may jibaat bu way ñëk wax moy olof ndjay daf ni wax ju bon dekkul fu mu jëm fu mu joggé ra ciosano muy jëk waye tamit tuuma ñaari mbir da ci né lu la sosal wala lo def la te dom adama suy foy bañu fekk loxo bu fa dem loy bañu wax ko bu ko def comme mom ni mu waxe sank suñu mbokk jigen ni c'est à dire que jigen ñaari luñu len tuumal bokku lambe ba ci bi deug la te spectateur ne nga yëkati micro bi deggu ñu mani jigen ni la plupart luñu len tuumal bo xolé ba ci bi rek deug la foko tek yow jere jeuf mala fi moko tek moy dafa am nunu xamé won jigen jigenu demba deug la sax aduna dafa changer waye tamit jigen yalla dako sutural yalla dako teral kon yalla bu lu sutural teral da nga wara teral sa bop sutural sa bop mais bo xolé tay seeni jëfël ak seeni doxalin sax taxna ñom ñoy tek seen bop tuuma ndax ni mel ci goor non la mel ci jigen mais amana sax ci ñom la ëppé parce que bo xolé tay seen solin seen doxalin seen melokan seni bëgg bëgg ak fini tek seni bëtt mais da ngay xamni war na lo recadré wat sen bop bu baaxa baax tuuma nak mom d'une part doomaram bi da ci wëra tirer leçon pour changer wat parce que aduna mom bo defé ñox bo defu ñox waye la plupart li nane sénégalais du créé du ki day yo correct day yo ko way du sos du sos mais amna taxaway boy taxaw ci sa dundine non touma dula sax djegé wala touma bu lako defé sax dula def ben effet bi dal ben effet mam cheikh tamit sank yaangi wax bay dal ci xalé djigen ni mam cheikh est ce que tamit nekul ni leg ci jamono ji ñuy wax ak bu fekké da ngay comparer djigenu demb ak tay est ce que tamit nekul ni yeen sen genre mam cheikh yeen nga ci milieu bi mam cheikh waaw mam cheikh yeen def casting yi mam cheikh yeen fexé xalé djigen yi genn sen kër nday ak sen kër bay mais au finish après retour bi yeen lu jinga tamit yeen ñak mam cheikh xam nga olof ndjay dafa ni oude num la gisé non la lay ewelé c'est à dire gis nga comportement dafa solo xama tay nit mën nga ñew ci mom am comportement boy taxawé du am fitu sax di la xol ba nan la
ni wala na wala na anduma ci xam nga li tax anduma ci mam tierno yeen so len di def casting da ngay nan il faut avoir as dangam il faut ko nga am apparence nga bel yoyu nonu yoy da ngay kay soxla yeen ñuy sol ay grambu bu soxla wo len yeen ñuy sol ay ndoket soxla wo len yow faaw ngay patial faaw ngay am lenen lo xamanteni non nga mel kon bu wax ni la oude numu la gisse na lay awale mam tierno xam nga fi nga point bi nga dug dafa am solo ci sunu walu liggey waaw ba c'est à dire dafa am ño xamanteni mbir mi dañ ko jappé métier ak mako jappé wul métier gis nga tay ben série la done tourner c'est à dire que producteur bi soxla wul sax ko xéssal manam té noir la soxla ak ko xamanteni yiwna mom lolou lay wër pour film té ñaata série la tourner té machallah mi ci génn c'est à dire daf ci am ño xamanteni ci sunu métier mi dañ ci ñew rax ci ñoñu ño xajamal carte gi ñoko xajamal ba nga xamni dañuy yaakaar ni même ba ci métier mi ngay def amna ño xamanteni dañ ci wal yaan te amuñu experience bi janguñu te chaque jour nga gis ñu wané lu bon di ci def lu bon mais duñu japp ni ñepp ño bon ñukoy def ba xam nañ fiñ koy defé xam nañ ñukoy def man mam cher non musuma wote casting sax ba lol di nek sama xel wal dara mais dem fumuy delu ci wat deugantane moy gis nga nit buki bu dabé ponkal ca doxine wala doom adama war nga mel no xamanteni ha même lu li nga sol lu mu sexy sexy wala lu mu bon wala lu mu ñaaw ñaaw nit war na la xol wara am ben affaire barrage bu am sen digëde ye ñaar soko wone ñak fayda ba mo fokk mo won la ñak fayda boko wone fu la fayda mu teyela lepp ci affaire nit la mam tian lan la ñu tuma dama non bëggoon ñoo ci ben point aussi waaw bu la neex rek nga ni parce que sank dama souligné lo xamné d'accordu ma ci muy keñ dañé jigéñu légui ñu leen waxal ñom la waaw non duma ke nang parce que xam nga lu tax waaw jigéñ légui bu dé 100% 95% buñ boné goñé tax li tax ci nan parce que xam nga lan la ci nan ngay gis jigéñ bu yiw waaw gis ben goor tay mom tay man dada ma gis ben mam tierno bëgg ko jox ko sama lepp yaakaar ni tay mam ci amna mi ni tay mi ma nekk mo mësa wax ci sama adina nga xey mam ci na gis benen jigen romb la fa bo ci amé chagrin di souffrir am stress total ken soutenir ken jappalé wu la bo gisé sama dom jigen ñun tam di def lakasul non da ngay and ak ñom ci lool ngir la mëna oublier chagrin bi la mam ci na causé yow est ce que ndam nekkul ni lool da ngay gën lor sa bop xam nga nit ko xamanteni ma ngi ñom mam tierno parce que lool soko waxé da fa mané moy nit bo xamanteni da fa ñew ngeen barba ci kaddu gi ñu biral ko mu dem né day fay wat non parce que bu fekké da nga am sagré après lén tax nga bëggat amat benen sagré wala da nga koy fajj gatch bu lool ngay nduru parce que yow ñu ëmbël nga bëgg dem fay wat déjà ki da bëgg jël tor bi yépp tek ko ci kaw jigen non tor yépp tek ko jigen tek ko jigen tek nga jigen légui bu boné go la tax non duma généraliser c'est pas xam nga lo gis rek règle bo gis am exception c'est pas tout le monde Dama ni nimu amé ci goor dama ni nimu amé ci goor non la amé ci jigen waye la plupart tout ma yi am fi ci sunu jamono société fim toll di ci jigen ñi la uppé parce que jigen ñi de un ñoy am jëkkeur am far jigen ñi ñoy eum dem gasoul ba jigen ñi ñoy def yo kon yoy ñu leen tumal yow japp nga ni lepp nek na non mais ñoko def lu ci bari nek na fatou mais lolu bu nekké kay bu fekké yow li ngay wax ni li nga ci def fi légui lolu lu nek la kon kay nekatul tuma non c'est bu ko deful won du don tuma mais du ko def wala bu don tuma kon kay du tuma non xaram non li nga xamantene yow ya ko def yow mu leer la den man mako def lolu nekatul tuma fokk aussi ñu ñëwaat ci ñu do cadre waat débat bi ñu ñëwaat ci sujet bi revenons au sujet tuma li mo ngi baay ko mu jéxal tuma bes bo démé ba def bu ko adina ñep doon waxit doonatul tuma wa non manam tuma mom fu mu waxé lu ñuy wax ci sa ginaaw ñu ni ndurul jëw tan du jëw mais tuma la li nga tek mu lay met il faut ñu am touti deg moy kat gis nga sul waxé ni exemple ba ma xol kuma gëna yob soda mo gëna mo soda la gëna pa mom lay jël c'est à dire bu né soda de mo wax nangam fekk waxul nang deful ko wala waxuko c'est que nan xol koku ñuy tumal ba xam mom la wala du mom parce que amna ño xamantene tay buñ la fëggoon guddi yow ni la diw mo def nangam da ngay xamni moko def wala def ko deug la mais c'est à dire bu fekkon ni éviter nañ yoyu ay ëmb di yaq ak ay genre affaire yoyu di def yeen affaire duñ leen tumal
lolu est ce que tamen mam cheer bokul ci sen destin parce que tamen am lo xamanteni su ko def xam ci am pare dama ni mam cheer la bi ne fait pas le moine lolu lolu xam nan ko gisuma lu wara tax ak comportement bu nit ki wara meuna yor lu wara meuna tax nga yekati bat tek ko ci kawam te yow gisoko voilà fekke woko gisuma nak ce qui explique cela amul lu koy expliquer parce que sank yaangi wax nan buki bu dabé waxamaane ca doxene bala gisuma no wara doxé gisuma yow mi jigen no wara meuna solo ak jiko bo meunti yor ba tax ñu di la tumal di la waxal lo xamanteni mais amna ño xamanteni du len tumal amna ño xamanteni kon defa na musa jam mi may laaj micro bi néna momit dafa am lu ci ajouter musa jaar defena di ngay até ñaax ñi parce que ñom ñaar ñi defena côté bi bu meulen fepp topé débat bi day xawa jaxo expliquer mo taxone sank mané nañu apaiser affaire bi rek kuñ ci baye nga wax ñu déglu la ñu baña di tontanté dina tax affaire bi gina jaar donc ñom ñaar ci li ñu wax gis nga ko minute yu ndaw yi ñu fi wara nek kenn ku ne war na mëna baye ba nit ki daanel nga mëna tont té boy tont bu la kenn encore wax waxal ce qui est problème moy kené man ci lima gis ci si lima analyser ci ñaar ni ñu commencé di wax moy liñu waxon sank rek ci cadre tout mal lañ nek tout mal moy nit ko xamantene tout mal nañ ko defna ma deful defna ba deful est-ce que mom ñi tout mal dañu dem ba ci mom ñu ne ko yow li ya ko def def nga ko wala defoko mu ne wa mako def su ne mako def rek jeexna tuwal bi jeexna tak ci mom fofu ñu taxaw na mo le si mako def legi ne xamola mo dess lutax mu def ko le pourquoi lu waral deguñu olof de mais xamna nañ wax inshallah lu ci dess nak moy ken lal na jigen yi mais il faut que ñu arrête touti quoi censure s'il vous plaît manam comme ñu wax ando mom ci jigen du lol ndax lal ma rafet buguma non buguma ñuy tontante mais dama bëgg sa buñu waxe rek ma rafet ndax jigenu ñu jur suñu sœur yi ay jigen lañ suñu jabar yi jigen lañ bo xalaté lolu dog pousse dog jek rek na bourse ci ben affaire fokk nga am noko waxe pour mu gëna rafet comme nan lan mo gëna rafet moy kenn aduna bu mu soso ba légui ngeen bal ma encore une fois ci cadre yi légui nañ wax bo xamantene peut-être mën nañ ko waxe nenen moy comme nuñuy wax prostituée ñaan ciagatu la lolu dafa yaa jaay sa bop ak yoy yag na sa date pas d'aujourd'hui lolu limay wax ni avant jeudi waxuma la mohammed salam alaykum mais avant jeudi lolu amna ba fi mu nekk ni du waral lolu la plupart la mo ci duggal ci nit ñi jaay bopam souvent nekul am dedet du am moy indi prostituée la plupart lu koy indi moy ken pauvreté gis sa morom solo sul ngana kout ko kout di nga def ba am lolo ba ci xam ngeen lima lay wax bu baax ba ci telephone yi iPhone yi ngay deg ay 11 ak ay 12 ak 13 pro yi ngay deg nonou amna ci ño xamantene amna jigeen ño xamantene buñu deful attention rek dañuy bëgg ex pour jot lola ñu koy joté gaay dofuñ lolo lañ lay wax donc amna lo xamantene bo waxé rek nit ñepp dañ xam fi nga jëm mais dudul mo am importance sama la mo am importance nañu faral di ye suñu sœur yi té suñu sœur yi tam amna ci ño xamanteni wallahi lazim buñ togon fi wala buñ wéto ak yow nan la wax ba war la ba nga tit ba nga ni xana man jigen moma jaka mo jakar ak man ni dima ki quoi dima war parce que xel la jigen dakoy am goor dakoy am xama sank ma ngi wax ne suñu parents yi dañ ño yar mais après dañu genn am encore yar ci bir mbedd mi ak ñi ngay togal ñi ngay bokal ñi ngay dekkal affaire non parce que bo dé goor nga tollu nga ne waxam balé moy manam nit ko xamantene matna ci lepp moy xalé bu goor bayina ndem ak bayam ci dekk ba ñew fi ci Dakar comme ñun mo la la mëna waxé quoi fofu lañ juddo fofu lañ juddo fa lañ magé fa lañ défé lepp ba ñew fi bi ñewé fi ni métier ak affaire non mais bo démé amna foy tollu di nga gis ko xamantene do ñak nga gis ku la bëgg koku mu bul sama sa bop mais waxuma la ki la bëgg dé mais yow mi goor sa bo démé ba xalaat na yow mat nga goor nga rek gis nga gaay di dem di and ak kenn ci ñom yow tam da ngay bëgg def comme loolu xalé bu jigen bo gis da ngay bëgg dugg ci mu dina am ño xamantene di nga dugg nga am ño xamantene di nga reculer mais du lool mo am importance lu am importance mo kenn ki ngay waxal na la déggal té nga am wax bu rafet waxal wala nga tekko mom nit la ki ngay waxtanal
nga tekku nit la d'abord bo démé ba gissou ci mom lolu mën nga ka bay machallah waye fi kenn doful jigéen ni am nañu xel goor ni am nañu xel dafa am fo xamné nak ñi peut-être seen xel demout nonu moy ku goor ki wala ku jigéen ki fofu la bëgg wax en attendant mais kon quoi qu'on dise mom vraiment buñu wax rek nañ rafetal jigéen mom mom soir muy lolu nonu du question dara nak goor da comme ñepp comme goor ni mais jigéen ni tam aussi dama am samay sœur am samay dom légui mam cheikh no pour vous rappeler yeen ngi seen émission samedi soir fi ci Ndakaaro TV comme nous ko waxe gis nga dañu top rek juste waxtan bi top li nga xamanteni mom moy mouvement bi comme niko gaay di defé instant liré du bari moy nañu bayyi di sosal nit nañu bayyi di tuumal nit nañu bayyi kula raw nga jëm ko dabé lamagn bu lu nit ki jito amon no meuna def ba dab ko la sa lamagn rek ngay yor lu ñaaw lu ne nga tek ko ci deram bi lu bon lu ne nga waxal ko ko pour jëm ko déstabiliser té amna ño xamantene suñu borom mo leen baxal kèn mënu leen tuumal ba tax nit ñi bañ leen machallah kèn mënu leen sosal ba tax nit ñi duñu ndax nit ñi mel nañ ko ba no wala ndax nit ñu mel ay xaritu yalla lañuy doon seen xol bi moy rafet amna ño xamantene mëno leen waxal lu ñaaw ba té nit ñi bëgg leen nit ñi apprécier leen loolu mënu nekk nañu bayyi am jot té jéma xol luñu def les temps sont durs jamono dafa doy war jot kessela sos am jot la ñom limu def ba am ko lamu am wala namu tollu wala niveau ba mu yegg yow jéma la fighting bo fa yeggulit soxla bo am fajj ko bo teudé nelaw gis nga bo waccé da ngay épuiser da ngay sonu di nga tal lenen luddul tok ci ay débat ak tok ci mbéd mi ku la romb nga né mo yeen ki nga xamantene nangam sangam yow ki nga xamantene dara du ci deug nañ ko bayyi nañ arrêter il faut arrêter ay julit lañu nañuy xol lu rafet ñu diko wax nañuy xol lu luy jëmele relation yi kanam ñu diko ñu di ci dox adina dara yagul ma ngi leen di jaajeufal bu baaxa baaxa baax di remercier suñu mbokk internet yi nga xamantene ñom ñoy suivre di nuy nak sama sang ba soxna Aïda Saliou Thioune di ñaan mu yagg fi lool ci barké Serigne Bécio bok ñaari buntam yoy soxna Adja ak soxna Botor ma ngi jéggal bu amé lendu lu xawa ñagas ci cadeau yi rek ñu xamné mata di doomu adama la lu ci jubit nak ndimbalu suñu borom la merci beaucoup mbekté lawon ak teranga ak xétu bax bax ci suñu xol ñu fego ak yow comme ñu koy defé ak yow certes que ni amna fi ngay dem mota duñu la tié xana di wax téléspectateur yi rek ñu dal di dem passe publicité dal di ñëwaat inshallah mangok sa beut bi suufa ngi ci ngeduk so ngaté beyebo nang ko ba ndax keur dal kep ku ko bëgg fo jaar keur keur yi agence immobilière yay khadija nek ci diwanu apix tiwa won pel yow mi bëgg deg deg dal jappal ni walup location walup vente terrassement ba ci li soxol régularisation projet immobilier bo len mëna am akay bu salaire ya khadija dal neena jokolir ak mom ci 77 944 38 75 ngen de 76 153 69 72 leneen li nga xamanteni agence immobilière bi di yay khadija indil na len ko moy ay chambre yu bakane ci ay présidence bo xamanteni lu fa nek ci ay chambre climatisé tabarakallah machallah yow mi nga xamanteni da nga am sa nuit d'annonce manela agence immobilière yay khadija ubil na lay buntum joko len ak mom ci 77 944 38 75 ba ngeen de 76 153 69 72 man dal davida kep ko ma deggal agence immobilière bu ma doy moy yay khadija assalamu alaikum chers téléspectateurs Dakar TV bienvenue dans votre premier numéro de votre émission samedi soir